Nagig douche mi te douche yu romantique alay Hachim Barthélémy Dias douche yu romantique la defar yaak madame bara dessus bu ca biir ngeen capp de lu musul am innovation douche boo xam ne deux cappukaay lay am yaak ay douche Barthélémy Dias yi alay Hachim Barthélémy Dias moo xorom battu naa def Dias ña ko yitey baayaan ki jàmm naka njaboot baa kenn woppul naka famille bi naka góor gi sa baay fan yete gis naa ko mu génn jiital biir bi ndeysaan nag ngalag toog di wax rek wax ba géex wax ba kañ a génn ci gémmi sa baay de wax dëgg yàlla Bart keroog da daa ŋaang rek ñepp óbbali bu rëy yuut bu rëy la fi yuut waaye Papa Njaay la fi waxul wallaay Hachim mën naa ko waat am nga 2 minutes sa daa Dias mbër gu waat du surub la jor Dias am nga wallaay Hachim merci beaucoup mbaa sa douche yi ya mooy yi ñu defaral douche yi la déedéet bat douche yi moom nga def 10 millions ay bat yéen nga yaa yeey alay Hachim yaa yeey yónnee ay gone na leen bu kenn wane douche yi say nit a yeey ñëw di fitnaal ñi nga xam ne ñooy siiwal sa douche yi bat réew mi ku ne li nga réalisé dangay fay maam dangay supplier ay nit di leen fay di topp seen ginnaaw pour ñu ñëw siiwal ko wallaay Hachim but mën naa ko waat ci yàlla laajal DC yi ak ministre yi ku ne ci ñoom li nga fay li nga réaliser mu bëri mu néew boo sañoon nga am ñu la ko vulgariser la ñuy wax ñu ko wane siiwal ko ñëw filmer ko wane ko Bart lan ngay bañ ci gone yi defal la promotion sa douche yi wan ko Sénégal yi ne leen douche yi Bart yi mu defaree 10 millions mu ngi en Bart wala li nekk chantier tax même yow bu nekkee en chantier am na kër yoo xam ne si day nekk en chantier ñu dem di ko publicité pour que bu paree nit ñi ñëw jënd projet yu bëri ci projet gouvernement bi ñoo ngi en chantier ñoo ngi en cours waaye nit ñi dem nañ ci teg xeer wi teg nañ ci biñ koy initier dem nañ ci bu nekkee ci biir ñi wax ne ñu ngi fii lañ ci toll Bart yow nga lànk monsieur sa douche yi 10 millions yi kët doo bàyyi ñu wane ko yaay gone yi Pastef yéen nag ñu sikki ngeen yaay Fatima yow gone yooyu ngay àndal Barthélémy Dias ci boppam du seen morom yaay Fatima làmmiñu daal kayroo ci gën a yées moo ci gën a sikk moom gis naa oustaz ci yëpp moom ba mu takkee soxna ba léegi daa jobbal gis naa ko tey mu mel ne xaar mbay ma jaaga nekk di way ci douche Bart yi moytu leen seen bopp Ibrahima Gueye ne leer dàqal gone yi kër Bart ne leen problème de wallaay Hachim dàqal gone yi nekk sa yëf yi di wax sinon Bart ne la indil ki gis naa fa Oscar Sierra xam naa mi naa fi doxal bi ñëw xool ma xam ban zangle laay filmer douche yi pour mu rafet parce que ñoom zangle bi ñu jël bi ñu filmer moo rafetul ngeen nekk yàq projet marché jàmbur bii di ko sikkal yéen tamit nag bàyyi leen gone geeg douche mi te douche yu romantique alay Hachim Barthélémy Dias douche yu romantique la defar yaak madame bara dessus bu ca biir ngeen capp de lu musul am innovation douche boo xam ne 2 cappukaay lay am yaag sa jabar douche yu romantique maanaam musuma gis lu ni mel yaag sa jabar xam nga na Bart lim calculer li Bart calculer mooy souvent mbedd mi ci la couple yi di dox buñ dee doxantu yenn saa yi jënd glace xam glace day sedd jënd yi boisson yooyu buñ jógee ci resto yi yooyu tax mooy tax ñuy saf saw xam nga maanaam Bart ci boppam moo intelligent Bart am nga xam-xam
xoolal fi Bart xoolaatee xam na ne douche ñi koy gën a soxla souvent sax surtout guddi gi mu xaw upp as ngelaw lu sedd Dakar couple yi dem restaurant jël fa ay jus ay boisson ak ñoom seen laal glace laal fa gâteau yooyu dafa sedd yooyu tax ba ngay génn ci douche bi da ngay safa saw li Bart calculer mooy ñooñu am nañ fa sawee parce que restaurant bi souvent dañuy am sawukaay mais moom ci ni mu ko calculer à part kii boobu rek mu aspect boobu mu bàyyiwul xel mooy que ne douche bi couple yi souvent ñoo koy gën a utiliser bu ko defee mu ne naa defar ay douche yu romantique yoo xam ne monsieur ak madame dañuy def seen bras dessus yor seen fleur bu rouge waxtaan kafuree xam nga melestikonte xam nga ciikar yi daagu ba ca biir douche ba ñoom ñaar ñoo ànd cap loolu moo tudd douche bu romantique. ci geneen côté bi mu def fa boo xam ne pour jeune pour kafaar yi mooy mbóot yi ñoom célibataires yi waaye comme nii man Bart jox na ma sama wàccuwaay ndax je suis marié maak soxna si buñ génnee dem jëndi glace bay wàññi ko bu ñu safee saw mën nañu ànd ndànk ba ci biir douche bi mu capp nii na capp nii ñiy waxtaan. imagine ñiy waxtaan lu ne foofu lu ne mën nañ ko fa waxtaane création d'entreprise maam Bart ci boppam moo muus Bart moo intelligent donc bàyyi leen douche jàmbur yi ngeen di saboté am na droit jox cër couple yi ndax côte à côte la ko def 30 centimètres moo séparé ñaari cëppukaay yi bàyyi leen saboté voilà yaay Fatima régleel sa gone yi te ngeen bàyyi douche jàmbur yi douche yi dafa am innovation Bart dafa innové voilà léegi nag ñu ñëw ci prix bi 10 millions lii tax mu def ko 10 millions du ci douche bi mooy jar de kii mën na koo def mu nekk du li mu defar yëpp mën na ko te defar ci par exemple benn 250 000 là c'est clair mais sénégalais moo mën a xeeb lu ñàkk valeur da koy jàkkal valeur buñ ne leen jour yi 250 000 la dañ koy sawee ni muy sawee douche 250 000 xam la waaye imagine ñu def toq bis bi fi mu ne douche bi fi mu ne coppaaral noonu rek ñu ne kët douche bii 10 millions lay jar loolu boo fay sawi da nga xam bu baax ni ngay sawi di nga ko tolloole calibré ko dara du débordé te kenn it du saw ci wet gi bu refee du tilim ñiy garde ñu war koo raxas ñu xam ne kët di su 10 millions lan la jox kët bu ko defee ñooñu dinañ jox cër douche bi tamit nettoyer ko nettoyage 10 millions entretenir ko entretien wu 10 millions mais surtout usagers yi ñu koy utiliser ñun buñ ko use ñu saw fa sawinu douche 10 millions xam nga dafa important moo tax Bart bu leen jàpp ne li mu def ni xam ko li mu def lu xam la 250 millions la def waaye da cee teg ci facturation pour xamal Sénégal yi ne bu leen sàggane lii douche 10 millions la leen defar pour utilisation bi ñu mën koo def utilisation wu 10 millions